ayca nuyooti naa leen yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site bu mag bi di Khass TV nee naa la nag damay àndateeg sama càmmiñ sama xarit Dabakh Malick Dabakh nag dañuy dox di wax ci li nga xam ne moo soxal askan bi rek di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq Dabakh nag boo xoolee li ci sama ginnaaw nga xam ne damaa ñëwati fi ma war a ñëw seet si ki nga xam ne nee naa leen alalu réew mi rek ko ñor muy kan Baye Assane Fall taalibe Serigne Fall boobu nga xam ne picc mi lay jël yéeg ci kaw dem ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñooy def tissu yu baax yi mu ne ci ciix ci tissu yu baax yi andi ko Sénégal jox ko ay clientam ak li nga xamante ne nii moo xew ci dëkk bi Covid 19 baa ngi fi lépp a ngi fi waaye nag dañoo nekk ci li nga xam ne moo di koor tey waajal korité ma xool Baye Assane Fall lan la teg ci taabal ji balaa may dugg ci biir nag dangaa gis li nga xam ne moo di paan ak satala mu mel ni Baye Assane Fall ak Covid 19 bi dafa teg paanam teg satala teg saaboom fa séene ay clientam bu ñu ñëwee dañuy raxasu soog a dugg waaw comme que man nag ci client yi laa bokk baal ma raxasu soog a dugg rek da baax. Aïcha Dabakh Malick danga may daal di topp ñu daal di dugg ci biir daal di waxtaan ak taalibe Serigne Fallou Mbacké boobu nga xam ne dara soxalu ko rek lu dul bëgg-bëggu askan bi dara soxalu ko rek lu dul ku ñime sañse rek nee naa la boo duggee Global Textile fii tout est possible ndax boo xoolee sama robe xool sama taille basse xool sama wax nga xam ne waa Global Textile ñoo ma abiyeel te lépp ci li ñuy dox nee naa la qualité la ñuy dox ñoom doxuñu ci quantité de ci qualité la ñuy dox xale yi nga xam ne dañoo gëm seen bopp nangoo liggéey ndax Global Textile famille la dañuy dugg ci biir ñu daal di xool li nga xam ne moom la ñu Baye Assane andil Aïcha Dabakh Malick maa leen tudde waa qualité tudde leen waa quantité ñi nga xam ne ñooy taalibe Serigne Fallou Mbacké boobu Baye Assane Fall Baye Assane nag dama lay nuyu di la ziar avant may commencer ci émission bi Dabakh dama fee gis sel antiseptique ca entrée ba ne la mu teg saaboom mu ngi mel ni yaa ngi fagaru yow ak say client waaw ñu ngi jël matuwaay yi nga xam ne moom la suñu njiit tegal ñu ne da leen defal ñu muy ñu yor wàllu wér-gu-yaram mi waaw ba pare ñuy nuyu waa Sénégal di nuyu waa àdduna di nuyu suñu client di nuyu suñu waajur yi waaw naa la bisimilah mi daal. ay ci Baye tey lan nga ñu mën a wax ci Covid 19 bi. waaw xanaa di masawu ndax métti na di ñaan si yàlla mi nga xam ne moo yor wér mu tegg ko fi ci mboole àdduna bi yëpp ci barke alxuraani karim ndax métti na doy na waar kenn xamatul foo jëm kenn ñemetul génn client ñemetuñ génn nit ñi ñemetuñ waaw. Baye gis nañ ni Covid 19 am na fi 2 mois avant korité bi di ñëw ba ñuy jub ci tabaski est-ce que jaay bi doxoon na normal. waaw njaay mi nag moom ndax boo xoolee tisi mook événement ñoo ànd Covid bi ba mu ñëwee moom daal lu mu njëkk a kale mooy événement amatul moo tax day xaw a métti si ñun waaye ñu ngi sant ndax wér gi mi ngi fi waaw. mais demoon nga jëli ji ay marchandises wala boobu ba léegi génnoo dëkk bi. waaw marchandise moom dem na parce que tout chaque jour rek dañuy xool li nga xam ne moom moo neex client yi ñu fexe see góorgóorlu mu ñëw am marchandise ñëw na bagage yu bëree bëri ñëw na loo soxla ñëw parce que min naa ak client yi waaw. lan nga ñuy tegal ci table ji nag loo xamante ne nii moo bees moo xew ci li nga xam ne moo di korité gi ndax Dabakh ku nekk xam na ne nag li des ci korité gi incha allah bareetul naam sax gars yi taluñu ko waaye nag Sénégal dañoo bëgg sañse te bëgg lu jongo ma te nee naa la Global Textile rek nga ko mën a am sama càmmiñ bi sama xarit bi ay ci loo may tegal tey ma xool li nga andi. korité ren bi dañoo def benn qualité bagage mooy soie fleurette moom lañ jël parce que 2 tons moom lañ def 2 tons pour maanaam pour mun see jàpp si client yi boole ak vente en ligne soxna yi mun see góorgóorlu waaw Global Textile ñoo ko créé woon mooy soit 2 tons yi dañ nekkoon si image yi moo nekk nii parce que boo xoolee par 2 tons day ñëw de différence ñu jël parce que moo nekk nii mun nañ doxal ñu dem ba tey Dabakh nee naa la takkul ba dëgg rek te xam ne tey dañoo fas yéenee wër boutique bi ndax comme Baye dafa indi tendance indi lu bees tàq moom rek moo ko amagum nag ci marché bi waaw bii moo nekk nii mooy soit 2 tons yi nga xam ne jigéen ñi bëgg nañ ko waaw soit 2 tons yi jigéen bëgg nañ ko te xam nañ ko neex naa sol te cherul mooy cher paquet 5000 francs waaw yomb na de paquet 5000 francs 4 mètres 5000 daa nga am si produit rafet am ñu raar waaw loolu wàcce nañ fi jasneer ay ca Dabakh nañ dem ñu xooli jasneer yi nga xam ne moom la andi jasneer couleur yoo soxla am na te bari cherul yi ban qualité jasneer la kii qualité Suisse gold la Suisse gold mooy motif bu bees
andi nañ ko couleur yi moo nekk am nañ couleur yëpp boo soxla ba pare cherul 10 500 la ñuy jaayee par mètre. 10 500 mooy ñaata. par mètre mètre 10 500 waaw. ok lii tey bu ma ci bëggoon ñaata mètre moo may doy. kii yow boo bëggoon a double largeur 3 mètres loo bëgg dina la ñëw parce que am na lees waaw 1 mètre 60 la waaw. waaw kii ginnaaw chaque année damay def cadeau. Korité moom laa leen laal. moom ngay def cadeau. waaw moom laa def cadeau gis nga Facebook la. waaw mooy Facebook gis nga moom mooy Facebook am na ci couleur yu bëree bëri am na fi ay couleur waaw am na ay couleur bii bleu bi gis nga lii de bàyyi san rek ko mën te Facebook noonu la seeree gis nga yow nga bëgg ko jël def ko 4 mètres 35 000 laa ko jaayee te lii lim doon jar ak a bëri 4 mètres 35 000 waaw te 4 mètres 35 000 dajji bal bi 4 mètres 35 000 lañ koy jaayee am na fi couleur boo soxla am na bi beneen la ci couleur yi. couleur maanaam dañ lay won parce que dama lay won 2 couleurs 3 couleurs différence gis nga. te bàyyi lii boo fóotee du def dara de. non laa du def dara Facebook ba pare gis nga leesu jasneer la parce que ñu ngi liggéey même qualité jasneer mais kii dañ ciy def cadeau pour ñi nga xam ne ñooy client yi fi doon jënd waaw. brodé coton yi nga xamante ne nii nee naa la moom du mës a xewi chaque année rek day indi yeneen yu bees yoo xam ne brodé coton la jagleel ko ay clientam ay co bàyyi ma koy laaj tey yan la ma indil ak yan motifu brodé jasneer la andi da baax moo tax tey ma bëgg a ñëw fii nga xam ne mooy place jasneer ndax nee naa la organisation ci liggéey bu nekk la am bàyyi boo xoolee place am bi nga xam ne da ko organiser fenn fu nekk rek ak la muy def ñu ngi ci brodé coton yi waaw. kii lépp loolu laal 2000 francs la. lan. su ma la brodé lépp loolu laal 2000 francs la. yow jëlal ma damay bàyyi micro bi jëlal brodé bi zoom ko. brodé coton 2500. bàyyi tam daal jar 3000. 5000 lañ ko doon jaayee lépp loolu laal. ay motif yu bees sax gis nga ay motif yu bees sax moo nekk nii am nañ fi ay til am nañ fi til bordé autrice moo nekk nii ok waaye tey lan nga ma mën a tegal ci table ji loo xam ne ñiy lakk ginaar dañ ko mën a lakkee ginaar yëre bu oyof boo xam ne jeeg ji ci biir kër gi te xajam loolu te bëgg lu baax dinañ ci mën a lakk ginaar wax bi gis nga wax métti ñaata la xam nga global textile lépp a fi pare waaw couleur yëpp am na wax bee ngi te moom it prix bi dafa abordable cherul 800 francs 800 francs mètre 800 nga lakk ginaar 4 mètres nga lakk ginaar 3200 gis nga moo nekk foofu waaw moo nekk couleur yi am na couleur yëpp loo soxla am na voile coton sëriñ andi mbasin yi gis nga ñu xool andi mbasin yi li mooy voile coton voile yi moo nekk nii yëpp voile fleur cherul yi moom mètre 2500 la waaye lii dafa mel ni arrivage bu bees la de léegi laa gis nga wàcc la da baax toppati ma rek tey bitig bi la ñuy wër de bu kenn tàyyi yéen daal yéen a ngi noonu rek bàyyi leen ñu xel. machinerie suisse bu gars yi xewal léegi moo nekk nii. bi ñaata lay génnee. cheru 5000 francs rek nga sañse. waay ñaata mètre. 5000 francs nga sañse gis nga mètre 5000. mètre 5000 waaw benn rek baax na sëriñ waaw gis nga. te am na couleur yëpp. am na couleur yëpp mira gis nga ah. comme jasneer dañ ko liggéey comme ni ñuy liggéeyee jasneer dañ ko liggéeyee. sëriñ yaay nelaw andi benn waaw andi benn comme ni ñuy liggéeyee jasneer rek lañ koy liggéeyee. su boo fóotee tamit du def dara. dara du ko def dara. gis nga mooy suus goldo bu xew léegi. comme ni ñuy liggéey jasneer lañ ko liggéey parce que dañ ko liggéey ndox bi comme jasneer lañ ko liggéeyee. zumal moo ko ba nit ñi gis ko kii mbasin bu am solo couleur boo munti soxla waaw am na. ba tey tamit tissu sañsa yaa ngi fi de naam sax bi nga xamante ne nii dañ ni xew amatul ñu ne ngénte amatul takk amatul dara amatul ndax feebar waaye teewut place Baye Assane boo fi dikkee à tout moment yow mën ngaa sañsa jàppal lool parce que tissu sañsa yaa ngi fi à tout moment rek dalay sañseel. loolu moom wér na waaw loolu moom wér na kon may woo di woo àdduna waaw di woo waa parcelle di ba woo àdduna parce que global textile ñëpp la waaw am nañu place bi nekk unité 10 am na place fa nekk global textile 2 boo ñëwee foofu loo soxla am na boo ñëwee bi nga xam ne moo den da Senelec parcelle bi loo soxla am na kon man maa ngi woo àdduna di woo ñëpp waaw di am aco lan ngay wax nag sa client yi nga xamante ne nii da nga bëgg ñu daal di ñëw jël si li ñuy jël balaa tissu di jeex parce que man sànq bi may dugg si baay fii garaaw na de fii daf feesoon dell macha allah gis nga
jàllaabe am na yu am col yi. am na yu am col yi ama jàllaabe yu am col yi. jàllaabe bi nga xam ne xale jigéen ñi da baax moom lañ jël amul góor amul jigéen da ngay sañ sa photo wu sinap ak yonent bi. ana col bi gis nga am na couleur yëpp boo soxla. bi ñaata lay jar moom. moo col bi 7000. mais man dafa am fu ma laajte ñu ne ma moo col bi 10 000 la. non fi global textile la du joobee noonu nag gis nga benn rek baax na sëriñ baax na gis nga. andi ma yeneen yi gis nga yëpp si la bokk. ci nga kii nii. comme basin yëpp si la bokk loo bëgg rek am na mu ngi si daara ji fii daal manqué wul dara global textile la waaw manqué wul dara loo bëgg. xam nga lu may wax chaque jour mooy soxlaatuma dem marché HLM soxlaatuma dem marché Zeng Tilène moom wutiwuma fa dara xam nga lu tax dama am global textile fan laa ko am Parcelles Assainies ma am ci ñaar am naa ci benn ci unité 10 ma am fi beneen ci côté fi nga xam ne moo di Sénélec ba xanaa du kon marché xeewi na dem marché moo xeewi ginnaaw bi gars yi ne nañ toog bu ñu toogee dañuy ñëw global textile lépp a fi am tout est possible ba tey maa ngi ci jàllaab bii da baax. gis nga woon bàyyiwuñ dara. waaw dem dama yóbbeen de. day doxandu màkk di doxandu gidda. di dem Maroc. waaw di dem Maroc bàyyiwuñ fenn loolu ñun lu neex client yi rek moom lañ bëgg. waaw lu neex client yi rek lañ bëgg. lu client yi bëgg rek ñemu ñoo tëdd si kaw laal te amuñ ko. waaw loolu lay suñu problème. waaw dafa am benn nit moo ba ma ñëw mun ma bàyyi san sa xarit la man ko waa mu ne ma dem palaasam di jënd daf may neex waaye lenn ma ca gën a neex ñoom nañu mel. kaf fooree reetaan ba jaay la te doo sentir liñ la jaay cher na wala cherul ñoo ñëw waa global textile. waaw loolu moom waaw loolu dañ koy sante suñu waajur waaw di ko sante Cheikh Mohamed Fall Mori waaw ndax moo ñu ko tàggatee di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi yokk fanam yokk wéram waaw mu dund lu bëri yan bi oyof barke alxuraan karim waaw point galas lan ngay tàggoo nga joxe numéro téléphone bi. waaw ku bëgg a ñëw global textile nag mun nga woote si 78 193 35 35 wa ilaa nga woo ñu si whatsapp bi 967 78 88. waaye da ngay def vente en ligne. dañuy def vente en ligne gratuite. ok waaw loolu gratuite la foo munti dëkk na nekk Ndakaaru rek. gratuite. bàyyi cag-cag yi dañuy fayee ko 2 millions nga ne gratuite. duñ ko def fii duñ ko def. lépp gratuit waaw ku bëgg a kii daal boo ñëwee boo ñu woowee si 78 193 35 35 di ñu jot boo ñu woowee si 967 78 di ñu jot 88. waaw global textile famille di ñaan mu gën a yokk si ñoom ñëpp kenn ku si nekk di gis sa bopp si li nga liggéey ñu am wér waaw affaire yi gën a yaatu parce que famille la benn deret la waaw benn deret am kenn raxuñu waaw déedéet benn deret la mu ngi am jàmm affaire rek. Aïcha Dabakh Malick yow it dama lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal waa global textile ndax koo ci dajal rek nit yi suy yànje lool te baax noonu la seen xol yi rafetee ñu ñàkk ki ñaan lool nag ma di leen jaajëfal ku ci mel ni Omar su ma limee damay jum bëgguma lim ndax waa global textile famille lañ Dabakh nag bu ñu ñëwee fi nga xam ne moom moo nekk global textile dend ak Sénélec bi dañuy daal di ñaaj ndànk rek fekk ji ba nga xam ne moom moo nekk unité 10 xool la fa am